mais ay yaa ko nitam njëkk defal live di ko defaan mais yaa ko mujjee defal live di ko dóor ay arrêt yu métti sax. Kaliphone li nga ko dóor man dóoruma ko. man ba léegi maa ngi dóor arrêt Sonko de man Françoise Hélène Gaye waa Pastef ñoo la gën a xam ne ba yowmal xiyaam man ànduma ak Sonko. ça loolu dafa leer si waa Pastef buñ may bëggul ma buñ ma bëggul c'est leur problème man ànduma ak Sonko mais dam la ni danga ne yaa njëkk toog taal live di xeexal Sonko man a lay yaa ñëw taal live di sànni xeex Sonko nañ dox si loolu mais man a Kaliphone man li ma def Sonko sax si ba léegi dam koy dóor xeer suba bu nekk nag soxla ma taal sama laa dóor xeeram man dama recul si Sonko ñoom xam nañ loolu sax man xam nga man benn combat laa amoon li tax ma génn Sénégal jóge Sénégal ñi tax ma génn Sénégal ñu jëlee leen ñu génn Sénégal te ñooñu génn nañu Sénégal pare naa ci am naa ci droit man léegi dama mag laa je suis déggoo ma ni la j'ai 50 mag mère boobu ñoo am bokkoo âge léegi li ma bëgg mooy dundu happiness gérer sama life mais pour ma nekkaat li des sama àddina toog fii di xeex ndax ay politiciens ne déedéet man je voulais un changement de paradigme je voulais li ma génne ñi ma génnee Sénégal dama bëggoon ñu génn fii ba ma xeex ñoom ñu ñëw jël le relais ils ont pris le relais en 2014 imposer seen bopp ànduma ak ñoom ci méthode bi laa ne bëgguma ko léegi ñoom méthode boobu la ñu yeggee au pouvoir mais nañu assumer ñu doxal en espérant que loolu moo gën ci ñoom. man I am always happy. d'accord ok dama happy. ok toute ma vie j'ai été une personne même ba ma amul laa gënoon a happy tey nag la ma yàlla gën a may pour ma happy. ok ku mu neex ku mu nakari. léegi c'est bon ok léegi dama gis Sonko ba mu ne Sonko ba léegi ak waa Pastef yi taxaw si réseaux sociaux yi nga toog di def ak ñoom galaaja ba tey affaire Adji Sarr beeg yëpp nga galaaja mais dama gis ak nouveau régime bu bees bi ma gis sax jamonoy législative bu ma juumul nga ne nit ñi jàppale leen Sonko fi nekk ak genre lu waral loolu lan moo tax nga jékki-jékki. mais neex ma. waaw non dañuy xaaral tuuti Françoise. xaaral tuuti waaw pare bu ok nag sista nag yow tamit neex ma bi dafa teel di am nga si droit. sëgam Mame Boye Diao moo mën a ne aider Sonko notre directeur de l'ONAS taxaw fii Doura Baldé ne aider Sonko Fouta Tampi ne aider Sonko yow kay am nga droit ne aider Sonko loolu du problème mais je pose mes questions yow da nga fi galaaja ak waa Pastef yi ñu ne la Sonko la nga ne ba yowmal xiyaam du doon Sonko yolom gañoo t'as tout traité de Sonko vidéo ñu ngi fi wax loo ma la loo waxul nga ne du doon Sonko du nekk jamais membre si luy jiite Sénégal parce que du ko jàng du ko mën a jiite réew n'est pas mu ngi noonu wax nga lu ne Sonko jël réew mi au lieu nga continuer si li nga doon wax ne Sonko de yaakaaru moon jël na mais xam naa ni sénégalais yi ki ngeen dénk réew mi vous allez regretter commencer di continuer di dal mais da nga def virage dernier degré ne affaire bi Sonko la moo tax nga ñëw tey ne affaire bi Sonko la te démb waxoo ko. Kali dama bëgg nga def un distinguo entre man ma personne et le Sénégal mes intérêts personnels wala samay ressentiment personnel ak li nga xam ni moom la Sénégal soxla problème mu Sénégal nag majeure partie sénégalais ils n'arrivent pas à faire se détacher des intérêts du Sénégal ñoom seen intérêt fu mu féete rek ñoom dañoo jàpp ni ñoom foofu la ñu war a défendre gis nga Ousmane Sonko li ma ko doon wax démb man dama ko wax ni je pense que il n'est pas encore prêt loolu laa ko doon wax ne ko te moom ba mu yegsee dafa wone lépp li nga xam ne man moom laa wax mais gis nga askan boo xam ne dangaa taxaw pendant presque 5 ans di ko ne kii pareegul damaa jàpp ni kii mënul yow réew mi mais askan mi dem jox ko réew mi presque yow ka nga doon xeexal Macky Sall ànd ak ñoom jox leen réew mi pour des raisons que j'ignore mais dama leen di ne acca dañ leen jox les pleins pouvoirs dañ leen jox les pleins pouvoirs parce que askan wi moo leen tànn parce que man en fait dans l'affaire là moi je n'ai rien wutuma ci dara mais wutuma ci dara pour que léegi ñoom ñu jël man may dem naan loo assemblée nationale nañu taxawee nii pour que ñu wàññi seen doole déedéet nañ leen jox doole bi 100% bu doon sama sago ñoom dañu nekk 100% comme ça la nga xam ne askan wi moom la gis ci ñoom ñu mën koo doxalee askan wi moo décidé ñii la jox réew mi léegi man damaa jàpp ne askan wi li may wax gëmu ko
léegi pour lan ma leen di imposer sama xalaat et qui je suis pour continuer dama leen di bàyyil lépp man maa leen bàyyil réew mi Sénégal laa bàyyil Ousmane Sonko ak waa Pastef ñu jël def ci lu leen neex nañ ci def lu leen saf. d'accord parce que man li ma ci doon wax man conviction la sama conviction mun naa jóg. d'accord ok léegi pour ñu bañ a yàgg est-ce que viiri bi yëpp ne da nga leen bëgg a bàyyi ñu doxal ñoo yore réew mi affaire bi ñoom la est-ce que du lu ma dégg fan yi ngay wax dama dégg nga ne dañ laa fichuer da nga am sax problème ak sa carte d'identité da nga am problème ak ay oto lu xew. kan moo la fichuer ak loo def ba ñu dama la ne gis nga loolu dafa man dama loolu sama décision ñu voté leen moo jiitu fichier boobu parce que booy fàttaliku man ba ma gëjee Sénégal yàggul maa ngi doog a jógee Sénégal te ba ma jógee Sénégal dem naa ba police parce que y avait une enquête boo xam ne man benn waay boo xam ne dafa doon agressé suñu koñ sama buntu restaurant ma dem ba foofu donc dem naa fa defal fa dem naa police defal fa lan encore affaire boobu légalisé naa police kenn waxuma ne yow sa carte d'identité baaxul donc lii lu bees la te xëy na li ma wax ni nañu votel Ousmane Sonko moomu ko yóbboo parce que man dama gëm ni y a deux hypothèses ki ko def soit mu bokk ci Ousmane Sonko di def du zèle te Ousmane Sonko yëgu ko Bassirou Diomaye Faye yëgu ko waa nguur gi kenn yëgu ko mu koy def parce que jëppi na ma ci xeex bu ma doon xeexal Ousmane Sonko moom muy def du zèle ba violer la loi te loolu man gëm naa ni loolu dinañ ko lijjanti maintenant wala mu nekk koo xam ni dafa bañ waa kër Ousmane Sonko fal ci Macky Sall wala bëggul waa kër Ousmane Sonko ndax li ma wax ni nañu voter Sonko mu jëppi ma ba bloqué sama carte d'identité du en tout cas am na dossier bu mu ubbi dugal ci sama tur ba bloqué sama carte d'identité ne dossier Adji Sarr la ñu wax te yow xam nga ni dossier Adji Sarr maître El Hadji Diouf a ngi fa Dior Diagne a ngi fa Dior Diagne mi ñu koy jiiñ mu ngi fa Mamour Diallo mi ñu koy jiiñ mu ngi fa kenn bloqué wul carte d'identité am kan encore mais les deux principaux concernés Ousmane Sonko Adji Sarr ñoo ngi fa kenn bloqué wul seeni carte d'identité kenn waxul ni ñu ngi leen di rechercher mais man Françoise Hélène Gaye mi nga xam ne xamuma woon Adji Sarr xamuma Sonko xawma Ndeye Khady Ndiaye mu ngi fa kenn bloqué wul carte d'identité man Françoise Hélène Gaye la ñu bloqué sama carte d'identité Gabriel Kane mu ngi fa bloqué wuñu carte d'identité Abdou Nguer a ngi fa kenn bloqué wul carte d'identité Khaliphone Sall kenn bloqué wul carte d'identité mais Françoise Hélène Gaye daal mooy ñaaw yaay man kese la ñu bloqué man lu ma def fa ñuy bloqué sama carte d'identité mais dama lay nit loolu dama jaay drogue non moom laa lay wax maag yow ci yem dañu doon wax déet boo nee Khaliphone bloqué wuñ carte d'identité man buñ bloqué sama carte d'identité tamit moo wuti carte d'identité Guinée non man j'ai rien fait man yoruma xaalis nguur non man yoruma xaalis nguur Khalil dama la bëgg a wax nguur yoruma nekk ma doomu ministre non comme doomu directeur rayuma nit Sénégal jaay ma lu Khaliphone def Khaliphone dafa def ne man ànduma ak Sonko nag bu dee dañ fi baare sama carte d'identité nañ ko baare ba yomal xiyam waaw Khaliphone dama la loolu xam nga li tax ma wax Khaliphone c'est parce que maag yow ak Gabriel ak keneen Abdou Nguer ñoo ci yem dañoo ñëw gis ñu jote ne kii la ñu faral loolu est-ce que jag na ñu ciy bloqué carte d'identité nit loolu laa lay wax c'était pour que tu comprennes que loolu kooku def c'est une violation de la loi c'est une violation de mes droits te j'espère que jël naa avocat que dinañ ko leeral et que Ousmane Sonko ci boppam maa ngi koy interpeller ak président Bassirou Diomaye Faye parce que dans l'administration faut pas que des délégataires du pouvoir puissent abuser de la force publique wala des prérogatives qui leur sont confiées pour di toroxal citoyenne parce que bëgguñu ko wala seen kanamam neexu leen wala la muy décider ay choix politique am neexu leen foofu lay waxee Khalil su ma la tuddee c'est juste pour montrer combien c'est bête combien c'est injuste. maa ngi ci live bi ñoo seetaan sa tante Françoise comment c'est ay Françoise man moom Adji Sarr laay waxal nii sax mu ngi nii dama bind man moom maa ngi si Adji Sarr ba léegi waa Pastef sax xam nañ loolu man moom ba yomal xiyam. waaw Adji sa xarit la boobu. mu ngi nii dama ko doon Françoise laay def ak live léegi la ko gis. moom
non mu ngi koy donc dina ñëw seetaan moom moo la ko gën a xam sax. waaw moo la ko gën a man xam. moom maa ngi moom ba yowal xiyam nit du ma dóor parce que yow man xam nga ne xam naa aji dafa commenté pour nga wax turam. barki yonent bi billaay commentaire pour wax turam dam ko ne woon sànq Adji Sarr lu xew ci internet xam na ko maa la ko wax kali non mën na génn souvent